Cheikh Mamadou Basir delloo na yow bu baax waaw tarkala waaw noonu la noonu nga ko leerale noonu la Boubacar moom de mooy taawub sëñ bi ci kaang moom mooy taawub sëñ bi ci kaang waaw mu njëkk a teel alxuraan macha allah ku mën alxuraan te mën a bind lool macha allah ak sang mbay jaajëf waaw bind de moom daanaka moom xam naa ne maa ngi fàttali ko daal bi may toll wattóori wal kitaabil mastóori booba moom may yor téere nii téere naar bu ma sëñ bi joxoon sama bàyyi indi woon ko fa yaakaar naa mu nekkoon xaaju yaasin téere naar bu xonq cooy yaakaar naa booba moom daanaa jàng fukki bind yi aw xët daanaa ko jàng fukki bind yi booba yaakaar naa daanaa ko jàng waaye de yàggut biir bu tooy moom ñun li ëpp ci daara ji moom bind bu tooy sumun lañ ko daan jàng moom daanaka bind bu tooy man mosuma koo jàng xaaju sumun daanaka bind bu tooy daal li ci ëpp moom sumun laa ko daan jàng moom li ci ëpp bi ma toll watuuri daal laa xam ne moom bi ma fi toll moom daanaa jàng aw xët moom daanaa jàng aw xët jànge aliw gi it yàggut moom sama jànge aliw moom yàggut xam naa bi may tàmbalee bi may yegg si ba samay wataareexe bàyyi naa aliw ji jaajëf sëñ Modou Xabaan ñu di la delloon ne yow bu baax di la fay bu baax a baax waaw laaj bi daa mel ni kenn laajagu ko waaw foofu de bind nañ fi ñaari kaamil waaw kaamil bi njëkk a bind bi mu noppee ñu bindaat beneen bindaat nañ beneen sax waaye beneen biñ bind muy ñett moom fii lañ ko bindee ci daara ji bi may door a sañ ci daara ji ay côté 2003 ci laa ko bind waaw yoo xam naa at mi ma njëkk a sañ ci daara ji soriwut ak boobu dëkkatuma at ma waaye soriwut ak may door a sañ ci daara ji daal laa ko bind fii waaye ñaari moom foofu laa ko bindee moom. waaw sëñ Basiru li may gën a dëgg laa rek mooy sëñ Xaadim moom ci loxo yi sëñ Abdou Karim la nekkoon ak maam góor Njaay ak rakkam sëñ Moustapha Guèye ak sëñ Magu Guèye ak ku ñuy wax Cheikh Sey xamoon naa leen ak ku ñuy wax Serigne Soda Guèye doomi sëñ Moustapha Guèye la ñooñu ñëpp sëñ Abdou Karim di jóge ñenn ñi mokkal nañ ba bind kaamil ñenn ñi ña ngay beqi waaw ñenn ñi mokkal nañ ba dem lam fa jàngal alxuraan de moom xam naa ne moom moo ko mën a wax ci làmmeñam rek mu feeñ waaye bëri na trop ndax bañ fay demal nun fekk nañ fa ñu bëri ñu mokkal ba dem waaw taarka la loolu barke la suñ maam góor sax ñëwoon na fii waaw suñ xabaar ñoo ñëpp xam nañ ko waaw taarka la lu yaatoo yaatu la waaye suñ Xaadim wér na ne moom ci suñ Abdou Karim la nekkoon. Cheikh Mamadou Basir jaajëf dan li la siyaar bu baax waaw biñ nekkee kër sëñ Basiru Sekk googu fa njëkk a jóge dem naweti tubaab ko waaye nawet yooyu de sëñ Bas moom amutoon ay machine nawet yooyu yaakaar naa moom ñun ña ko njëkk fekke dañ nañ dëgg as ak sëñ Mamor Geek Galas Njaay ak Saal Njaay yaakaar naa nawet yooyu moom dañ nañ dëgg toolub dugub biñ njëkk a bay tubaab ko at mooma yaakaar naa bayuñu gerte booba kër gi sax amuñoon fas amuñoon saret maanaam toolu dugub bi biñ koy ji sëñ Abdou Karim mooy tob bi ñu ciy def dugub jooju dañ koo tob bi ba mu yegg mooy tob bi ñu ciy def di suul waaw ba mu noppee ñoo ko bayal suñ bopp ci suñ loxo ba mu yegg fas dugg ci de ñoo ko bayaat mbayam ñaareel wolli ko tool booba xam nga kañ la ci fas dugg mooy keroog ba ñuy daggee dugub ji bay jëli dugub ji di ko sëf ci sare di ko indi keroog la ci wotam la fa fas mosa dugg sëñ Babacar mi it bay na ba bàyyi mosta jàpp machine xanaa machine di deq yi ñaare buñ ma saane ne ca tool yi ànd ak soo bi njaay mi ñu jox ñuy jàpp waaye lu ëppoon ci sunu mbay gopp la di ñu sas ay sas ñuy bay mbay moom sëñ Basiru moom ala kulli haal far force lay doon daggaw sas da nga ko bay jiital par trace bu daanoo ñu joxaat ak geneen trace wala ñaari trace noonu lañ ko daan defee man ak sëñ Mamoor ak Galas Njaay ak Saal Njaay ña fa njëkk booba Baara Mbay rek Abdou Karim Njaay ñu ngi fi door ñëw ñu nekkoon ci kër ku ñuy wax Baye Baara Njaay di bàyyi ñoo ko Abdou Karim Njaay nga xam ne booba
daa tuxu ci kër magam ji tuxu woon ñun ñu nekk foofa at mooma foofu lañ wàcc. mbay mi da daan ànd ak jàng. waaw loolu de moom moog sëñ Basiiru moom moog ab donga ñooyam sëñ daara moom surtout sëñ daara bu ndaw moom bokk na ci li koy gën a bëril ay kaang sax moom mooy wexat. waaw sëñ Abdou Karim moom mu nekk njaareem daa wexoon xat moom tarkalla, waaye njàmbaar gi yëpp foofa la jollee ca la taxe itam mu am lu mu bëgg am wex gi it jubluwu ci woon dara lu dul moom profitoo nit ki rek su gisee ne kii borom moom xel la moom dana ko jël profitoo ko diir bu néew mu def ci moom li muy def mu daal di jeex. waaye ku bëri yërmande la, ku am sago la, ku xam nit la itam nag wax dëgg yàlla. waaw ñàkk a mokkali nag moom yaakaar naa sax bëriwut lu ma ko daan def ci bind moom wax dëgg yàlla. xel mi taxu ko woon a naqari moom wax dëgg yàlla. waaye foofu bi ñu fi nekk ak nit ñi jàngee léegi bokkuñu woon bokkuñu woon boobu moom daanaka yéeme na bokkut ak léegi daal bokkuñu dara. dañ la dut bàyyi ci sa sago far force li ngay jàng da nga ko jàng da nga ko mokkal da nga ko tari incha allah. suñ taala waaw ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax jërëjëf. waaw sëñ Jili Mbàkke Falilu bi mu fi jógee am na ko fi bàyyi koo xam ne mooy ab taawam te yaakaar naa bu ko doyutoon du ko fi bàyyi muy sëñ Fallum sëñ Jili kooku moom mooy sunu wasila ci gannaaw sëñ Jili moom lañ feddali sunu kóll rek sunu jaayante ci sëñ Jili ba may jaayantewaat ci moom itam bu ci sëñ Jili bàyyee ko nii ma la ko waxee laa ko waxee na ko jébbalu moom benn yoon laa koy def muy ci sëñ Jili mooy sama wasila. waaye yow mi fi neel sëñ Jili maa ngi jaayante yow tey na ma jaayantoon ak sëñ Jili fas yéene ànd ak moom dama àndee woon ak moom mu nangul ma ko. waaye beesal ak jébbalu moom sëñ Maam Moram si Fall ne woon na am murid du ak pas-pasam wartu xoole ba muy màggat ba mu di ko beesal. waaw jébbalu yi benn yoon la ko nit ki def waaye gannaaw bu fi wasilaam jógee ci liñ xam dem jaayante jiwaat ak ka fa nekk jaayante nañu ak sëñ Galasam sëñ Jili Mbàkke sëñ Fallu. saa yu ñu wàccaa tool buñ dikkee dañuy jàngi door a yelwaani buñ yelwaanee ba ñëw dañuy jàngi door a gontu ji bu ma raxee dañuy jàng bu njëlee dañuy jàng ñun moom ay tool musta yàq sunum jàng musta dimine sunum jàng. Cheikh Modou Basir. kay alxaaji Sëriñ nuyu la delloo la nuyoo siyaar la waa yaa ngi am jàmm baax. waaw reer de moom wax dëgg yàlla defaguma ko wax dëgg yàlla daanaa julli gee yàgg rek waaye julli dinaa fi laak yooyu waaye reer moom wax dëgg yàlla defaguma ko de incha allah te xam naa ba lañ ko def temps bi jeex incha allah. waaw Babacar Seck de xanaa moom daaraam mi ngi ko sos ci 2003 daal xam naa ne catal 2002 jàpp 2003 daal ci la sos daara ji. waaw gannaaw bi mu nekkee woon ci daara sëñ Modou Moustapha Falilu jooju ñu nekkoon ñun ak sëñ Mamoor doon fa jàngale ba ma fay jóge maa ngi fa bàyyi Mamoor yóbbu fa aboo mu féete foofa léeg-léegaa sax ma dem fa nemmiku ko mu ñëw nit ma ci gone yi. waaw fii laa sosee daara mën naa ne 2003 daal lañ sos daara ji. dongo yi njëkk a am nag ñi njëkk a fekk fii ci kër gi ñooñu moom bokk na ci Maam Mor Seck mii moom sama bàyyi ba moom dama ko joxoon indi ko ci daara ja na ma soo fi ne ak booy ne fee ne di da nga koy yor moom laa njëkk am ci donga ndax moom ca daara ja la ma fekk moom. Galas ak Maam Mor it ka saalika waaw ñoo fi njëkk Maam Mor sax yaakaar naa. gannaaw bi nga xamee ne ñëw naa fii ba sos daara ji ki fi njëkk mooy Galas Njaay ak Xalil Njaay doomi Moodi Yitte Njaay ñoom ñaar ñoo njëkk a fanaan ci daara ji ñoom laa njëkk a am ci ay dong yu fi njëkk a fanaan biñ fanaan see bañ tàmbali nag ci lañ ma indil Galas ak Maam Mor mu ndaw waaye Maam Mor moom laa njëkk am ci dongo ndax moom mag ma fekk ci daara ja baayam ba ma koy jox mag ma fekk ci daara ja. Galas ak Maam Mor it seen baay Abdou Karim la leen joxoon gannaaw bi ma sosee daara ji la Abdou Karim yëkkatiwaat Galas ak Maam Mor jox ma leen. waaw waaye daal dong moom bi ma ci njëkk am mooy Maam Mor Seck ñu njëkk a sañ ci daara ji nag mooy Galas ak Xalil lañ tudd doomi Moodu Yitte Njaay lañ. waaw sëñ Basiiru Jóob maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax maa ngi jégalu bu baax vocal yi damaa raw ndax ligne bi moo xaw a naqari mu yéex a wàcc waaye danaa tontu yëpp incha allah. boobu dama ko dese woon a dégg waaw raabita bi moom
dama faboon sama bopp bi may nekk ci daara ji bi may nekk fii ci daara ji di ko sanc biñ ma proposé rabita bi damaa demoon ci sëñ Abdou Karim waxtaan ceeg moom waaw ndeysaan bi ma waxtaanee ak moom ba noppi mu ne ma ak yow duñu ñaar kenn lañ daara ji ak daara jooju duñu ñaar kenn lañ bu daara ji bokkee ci rabita bi bokk nga ci rabita bi dégg nga ma ne ko waaw lii mooy sabab ma ñàkk a adhéré wu ci rabita bokk naa sax ba bind ci carte waaye yenn dem yi moom du ma ko ci def damaa faboon sama lépp ak ci sëñ Abdou Karim ndax man séentuma ci lu ñuy joxe lu ñuy séddale lu ñuy nangam dama ci séentu rek mooy war a jàppaloo ndax nu am doole waaye loolu ma aj ko ci sëñ Abdou Karim comme ni ma ko waxee waaw di nuyu bu baax a baax El Hadj Bara Gueye ak sëñ Ibrahima Ndiaye ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax di leen ñaanal tawfiq maa ngi Ibra borom daara ji maçon daara ji waaw maçon daara ji ndeysaan El Hadj Bara Gueye ku man alxuraan moom Mor Sarr mii may wax ñoom ñaar ñoo daan rawante Mor Sarr di jàng ci man El Hadj Bara di jàng ci jili seen ñoom ñaar dañ daan rawante waaw ñoom ñaar moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñoom ñu neexoon ay xel taarkalla masha Allah yàlla bu leen cat dugg benn yoon ba Cheikhul Khadim waaw di nuyu suñ Taala Fall bu ba sëñ Tafa Fall yaakaar naa la Fall googu ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaara moom doomi daara ji la di la siyaara di siyaara say waajur yëpp di ko jaarale ci yow. Alaaji Fallu maa ngi lay waaw Alaaji Sëriñ maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaara waaw mbooba de moom wax dëgg yàlla dëkk bu ma fonk la dëkk bu ma bëgg la maa ngi fay dem nag itam waaw maa ngi fay dem bu baax. xeetu ndaje boobu nga waxee fexe naa ba waxtaan ak suñuy bokk bañ sos fa ndaje moo xam ne at mu jot ñu def ko fa waaw at mu jot ñu def ko fa incha allahu taala di ko dundalee dëkk ba ak di ko ñaanalee mbokk yi taalibe ya nekkoon ci dëkk ba te jaamu yàlla bàyyi woon leen fa ak liggéey fu ma bëgg la dëkk bu ma bëgg la dëkk bu ma sopp la te di fa dem itam incha allah bind ay aliwo loolu li ma ci jublu mooy su ma jekki-jekkee rek bàyyi aliwo bindatuma aliwo gisatuñ ma ñu may def loolu damay dem da leen di poussé ñoom itam ci ak tayal moo tax ma di leen wan na leen lii ma leen di def loo maa leen ko gën a bëgg maa leen gën a sawar waaw toujours dama koy def bind samay aliwo sànni ñu dem jàngi wan leen li ngeen di def maa leen ko dàq fopp maa leen gën a sawar fopp su ma leen ko defloo dama leen ko war a defloo leen ko waaye yaakaaruma leen ci loolu noonu laa leen koy waxee sax waaw noonu laay ànd ak ñoom it di jàng alxuraan ba fi mu toll nii damay yor sama jukki ci seen biir di ko jàng léeg-léeg ma teg jukki bi sama lal ñu di ma gis may baagante ci ëtt bi ñëpp ñi jàng ma di ko tari di leen wan ne leen alxuraan nit ki da ko war a dëkki bokk na ci li koy mat may nit yàlla seere na ko te loolu man xam naa ci dara gannaaw bi ma gënee takku alxuraan ci di ko tari laa xam ne dëgg alxuraan ju sax ci tari la nekk lu nit ki mokkal alxuraan te du ko tari bu yàggee mu am jafe-jafe waaw tey bu ko defee tam wàllu njàngaleem démb moom damaa gënal njàngaleem tey man waaw te it ci laa fas yéene continuer ñi ma yor it ci laa leen yar ndax mokkal gi ma bëgg gone yi def ko jaarale leen ci yoon woowu mooy tax ñu am ko bu wér fi ñu toll nii fii nii daanaka ci daara ji li fiy bàyyiloo nit tari alxuraan mooy ñibbi nit dana mokkal alxuraan ay nit a ngi fii ci daara ji mokkal nañ alxuraan ba bindi kaamil ba yóbbu ko dikk toog di jàng xam-xam waaye wallaahi laasim dañuy tari nafar dañuy tari ngoon gu jot dañuy tari jukki nafar moom loolu day gën a mokkalal ab donga xam nga ab donga bu jekki-jekki mokkal alxuraan rek nga gëmloo ko na ko mokkal nga mu teel a bàyyandiku day yomba fàtte waaw day yomba fàtte te it bokk na ci li nga xam ne mën naa téye alxuraan ba mu gën a dëgër mooy tari te gone gi bu yàggee tàmma tari lu bëri bu fi jógee même tàmm googu mu ko tàmmoon da koy continuer di ko tari waaw da koy continuer di ko tari naafila gi ngay wax nii léeg-léeg surtout bu ñu door a tàmbali naafila gu njëkk gi maa koy naafila ci daara ji waaw léeg-léegi mag ñu dem ba ci digg bi ma sawar wala benn bis ma naafila waat loolu lépp dama leen di wan rek na leen lii sama yitte la dañ ko war a yitte woo ñoom itam bu ko defee ñu def ci seen yitte bàyyi ko xel waaw waaye habitude démb ba faw waruñu koo sànni war nañ koo mën a jekk-jekkalaat nag ba mu jekk ba ànd ak bii ñu ànd ak moom dem waaye jikko yu njëkk yi dëgg bala nga koo def ci gone yi day am doxin wooy dox melokaar wooy ndax gone yi damaa gis ne suñ gone jamono ji koo ne ci demal toog du dem
kon faaw da ngay ànd ak ñoom maanaam boo gisee sax ma lay wax ne la bët bi set su ma xëyee. asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydi Mamor ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar mbaa yaa ngi am jàmm bu baax yaa ngi am tawféex di siyaar bokki daar yëpp di ci jiital suñu Abdul Karim di sant ñëpp di gërëm ñëpp wallaay ndeysaan lu ci dëng rek nu na waaye ni ko sëñ Mamor waxee rek nun moom ba ala kulli xaal ba léegi rek ñu ngi ci daara ji ndax fu nu nekk rek sëñ Abdul Karim lañ fa nekkal dara duñ ko def te tàgguwuñ ko waaw saa baay daana ma wax bi muy dund yow lu ma la wax rek nga ne ma tàggu Abdou Karim ma ne ko waaw man mooy sama sëriñ lu ma mës a wax rek bu dama naan ko waaw danaa dem daaru ma naan waxtaan ci Abdou si mujj ma yow lu ma la wax rek nga ne ma dem tàggu Abdou ma ne ko waaw moo joxoon mooy sama sëriñ waaw lu ma ca wax nag ma door a dikk waxaat ak moom ndeysaan noonu la yal na yàlla defal tawféex may ñu fan wu gudd loolu ànd ak wér te sàmm nu te aar nu te fu sëñ bi yegg ci alxuraan yi yegg fu ko raw barki Cheikhuna Ahmadul Xadim barki Cheikhul Xadim. waaw kay jaajëf Cheikh Mamadou Bassir sant Serigne Ndiaye gërëm ko Baaraak sëñ Modou Xabaan Ibrahima Ndiaye ñëpp rek waaw wax nga dëgg de wàllum tàggat yaram de moom wax dëgg yàlla macha allah ma Xabaan daa nañ def lu mel ni ay buum di ko takk classe ak baaraam rek lañ daan natt jëmm ju xaw a gudd mat meetar ak nangam ñu di ko wadd yaakaar naa moom maag moom doo nga ko mënoon ci daara ji moom yaakaar naa macha allah ba léegi nag moom dañuñ di yëngatu duñ ko doy ndax ñàkk yëngatu baaxul ci doomu aadama macha allah. sant ñëpp di gërëm ñëpp ci xaabaabal gi li ko waral mooy samay message mu wàcc toon ma doon ko tontu ba mu yegg si fii di sant sëñ Alaaji Sëriñ Ndiaye Alaaji sëñ Mamor sëñ Modou Xabaan ak ñëpp rek di am mbégte mu yaatoo yaakaar naa dalal gi moom bu doon bisub lëm tàmbalee ci 8h ba 8h ci ngoon it yaakaar naa dara du ci doy waaye dara du ci doy sëñ Modou Xabaan reer moom defaguñu ko reer moom xam naa ba lañ koy def dañuy nekk ba mbégte mi jàll ak ñun di sant di gërëm tegee gërëm gi nag mu ñu di ci tàmbalee di ci mujjee sëriñ Abdul Karim bu baax a baax di ko gërëm te di ko sant sax te ndax li mu def ci noonu ndax waxuma la noonu léeg-léeg dañuy dem ci bërëb rek nit gis ma ne ma loo bokk ak Abdou Karim waaw ma wax ko la ma bokk ak moom mu ne sax xaw ma woon ne sax nangam nga bokk ak moom waaye damaa gis nga niroog moom nangam ak nangam waaw nit moom su nekkee nit su lu ne ca moom war naa marqué ci moom moo tax noonu ñi nekk ak Abdou Karim ñun ñëpp koo ci gis xam ne kii Abdou Karim mooy sëriñam soo xamee Abdou Karim soo ko xamut it da nga ko laaj ku la yar moom wax dëgg yàlla ña fa nekk wattu alxuraan ak ña wattuut alxuraan ña feri ji ña feri ñëpp am nañ tawfeex yi wax dëgg yàlla njub gi ne ci moom ak jaar ci yoonu siraatul mustaqima ak caractère gi ak fulla ji koo ci gis da nga ko laaj foo bàyyi ko moom loolu moom tawfeex la maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp tawfeex ci barki Seexuna Ahmadul Xadim suñ Xaadim Kamara mi door a dugg di ñaanal ñëpp jàmm way dawlu yi ci ñun ci suñu way dawlu bokk ci daara ji yàlla na yàlla suñu borom yërëm xare leen aljanna jéggal leen waaye fal suuf ci seen kaw yaatal seen bàmmeel ci barki Seexuna Ahmadul Xadim dellu ñaan sëriñ bi sëñ Abdul Karim suñu borom guddal fanam may ko wér te dolli ko tawfeex ba lim yéene ci liggéeyal xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defal ko ci li ko njortam may ko doog gëm mayoon Seexul Xadim keroog ba muy taxaw tundi jeewal ak ba muy nekk Maayomba ak bi muy dellusiwaat ak bi muy jaar fa mu jaar ba keroog muy dellusi Tuubaa doogu googu ak pëstéef boobu ak lam ca góobee yàlla na ci suñu borom wasal lu ko soob ci Seexuna sëriñ Abdul Karim ci barki Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jaajëf sëriñ Baara di leen sant di leen gërëm sëñ Ibrahima Ndiaye waaw sëñ Cheikh Gueye waaw loolu lépp de sëñ bi la rek sëñ bi daal moom mooy sëñ bi waaw taarkala moom lépp mooma jaajëfe moom di leen sant bu baax di leen gërëm yooyu am na solo lool day encouragé nit ki am ay jeexital ay fàttaliku yow mën a fàttaliku ci sa ndaw day am lu muy def ci nit waaw jaajëf ñoo ngi leen di sant bu baax yàlla seera ne fu ñu toll dañ leen di ñaanal ñëpp barki Seexul Xadim di jël ñaan goo xam ne dañ koy jagleel daara yi sëñ Abdou Karim ña fa nekkoon ñañ xam ñañ xamul ña fa nekk ba fi mu toll nii ñëpp ñu di leen ñaanal tawfeex. sëñ Basiru sant la gërëm la waaw rabita day himma ji mu waroon a jox boppam ku ko jox mu jox ko boppam yitti ji mu war a jox boppam nga xam ne ku ko jox mu jox ko boppam ku ko joxul mu jox ko boppam
su ko joxoon boppam ñu respecté ko lu mu ne nii la ñu ne nii la waaye dëgg Basiru mbir mu mën di doon njiit ya bu nu yaafusee wala njiit ñi nga xam ne ñoo dàq wax ak dàq teew lay seen yitte ñañ koy siqal di niti tubaab ya dem nañ ba xam ne ñi adduna yi kese nekk ci ñoom faw ñooña lañ jiite dana na sax waaw faw loola lañ jiite dana na sax rabitat madaaris xuraan su fekkonte ne dañ ko nas ci yoon woo xam ne daa jug rek mel ni ku soxlaalul état dara jël boppam garde lépp lu état jël ci moom muy àqam mu nangu ko taxaw ca wax ca lam ca war a wax suñ nee dañuy jéngu duñ jéng mu ne dañuy jéng waaw parce que l'islam laïcité ëppatul l'islam doole ci Sénégal ëppatul l'islam doole ci Sénégal kon lépp lu ñu wax lu ñu nos ci laïcité ñu bàyyi ko ci dafa neex jullit ñi te dundin woo war nañ cee jóge waxuma la jéng ab dongo waaye nga am sa saway bopp téye sa doom ni nga ko war a yaree rek dañ la koy daal di xañ waaw téye sa doom ci biir kër gi mu bañ a am liberté nga yar ko jàngal ko na nga ko war a jàngalee dong dañ la koy xañ parce que am na yu ñuy gëmloo xele bi ak lu ñu koy jàngal bu ko xele bi jàngee diir bu néew dalay daal di def moroom waaw soo ko bëggee jëme nii mu jëm nee fi tër ci ku yoon daal ci aw yoon xañ la ko waaye man daal li ma gis mooy jitte dëgg ji ñu waroon a jox seen bopp ak caractère bi ñu waroon a am ak bañ a soxlaal gi ñu waroon a bañ a soxlaal dara lu mooy yàlla ak li ñu gëm sax ci suñ ko defoon danañ ñu wekk danañ ñu ragal te luy sunu àq danañu ko jox te duñ leen ko laaj waaw te luñ yëkkati bëgg ko def muñ ne leen na fi yem dana fi yem mais loolu amut Basiir moom xam naa ne mbirum jéng mi moom la ko yitteel la waaye jéng gi day sunu yëf yoo xam ne amaguñu luñ ko mën a weccee koo xam ne amagoo giri boo xam ne da nga ci mën a tëj di toppatoo ña nga tëj ñuy jàng normal tëj jéng googu weesuguloo yow jéng nag daa am koo xam ne fi mu toll nii day daw di toppandoo am koo xam ne da bëgg bañam njàng am koo xam ne dañ ko ciy xiirtal man danaa jéng ab dong ba xaaju guddi ma toog waxtaan ak moom xam la ko tax di daw léeg-léeg ma jéng ko ñetti fan ba mu dem ba mu xam ne saf na sàpp ma sànni ko caabi ji ne ko tijjil ko sa bopp boo liggéey yaa ko ciy defaat ñaare gone goo ko def góor dëgg boo ko yeddee mu bàyyi la nga koy yeddee waaw góor dëgg borom daal yaakaar naa bu ma juumu du ama borom am si mooy wax ne as gor dañ koy yedd mbaam nag yeta koy delloo as gor moom nee na yedda koy delloo waaye am mbaam moom yeta koy delloo ab jaam yeta koy delloo as gor nag moom yedda koy delloo waaw sëñ Basiru di la nuyuwaat rek waaw waxtu yi da jeex na waaye xam naa yëf yi daa mel ni sëtréeg sama téléphone dafa xam naa daa mel ni lu diis tax ligne bi naqari ba tontu yu bëri raw ma tontuwuma ko woon danaa tontu yëpp incha allah bala may taxaw waaw rabita de moom doole jëm waroon a am dëgg da koo xañ boppam ndax rabitatul madarisil quraniya de li nga xam ne yoon wi nga xam ne waroon nañ caa jaar am doole ba nii nga wax nii ñu amee doole jooju nga xam ne lépp dañ koy mën a yoral seen bopp kenn du leen yàpp ku def lu ko su dul noonu ñu taxaw jàmmaarlu yow doxin woowu dañ koo teg fi suuf ndax jamono xam nga fi mu toll sëñ Basiru ñaare ñi jëm ci yàlla dañuy jóg jëm ci yàlla am ñu raaxaloo ci ñoom ñoo xam ne adduna yi kese leen ñor te ñaare foo fekk ñooñu ñooy nekk ci boppam lu ñuy jiite ndax ñee moom adduna du leen ñor ba duñ nangoo dooni njiit ñii nag addunaa leen ñor ñu nangoo dooni njiit jiite bu ko defee ñooñee lu ëpp ci liy yàqu ci ñoom lay jaare waaye madarisul quraniya rabita bi waroon naa weesu fii mu nekk def ay mbir yoo xam ne dañuy joxe ne lii rabita moo ko def waaw moo tabax école yi moo def daara yi moo dimbali lii moo samp lii moo nangam ni doole ji moo ko am mais yooyu yëpp amul de ndax ñu bëree bëri bañ demee ba xam doxin wi ni mu demee nii comme ni ma waxee nii dañoo daal di rocc ko surtout suñu mag yi sëriñ daara yu mag yee mag a mag ñaare ku ci bokk itam doo ñëw gone ngay yebal loolu lépp tayal ca rek la waaye su fekkoon ne dañoo fab doxinu magit da alquran yi fi njëkkoon a jaar teg ci rabitatu madarisul quran ya bañ a soxlaal kenn lenn ndimbal li ñuy sàkku sax léeg-léeg ñu di ko wax naan daara dimbali wuñu leen nangam ñu bañ a gëm loolu gëm ko ci suñ bopp bàyyi leen ak suñ bopp te dem danañ ñu fekk si di ñu defal li ñu bëgg
te sañ bañ lay doon bu boobaa te duñ leen ci neexal waaye fi mu toll nii fu ñu toll danañ wax te li ñu war a defal duñu ko defal te duñ ci mën dara. waaw barakallahu fiika yaa Cheikh Mamadou Basir ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax am nga tawfeex. waaw foofa de bañ fay ne moom am nañu fa sëriñ Abdou Karim yoroon ñu bari ndax ni ma la ko waxee léegi moom moo nekkoon jawrini daara ja nekkoon day jorub sëñ Moustapha yor li ëpp ci daara ji ngir Pastef ak dogu ña ko sëñ Moustapha booleeloon day sëñ Xaadim Gueye moom ngay wax day moom wér na ne sëñ Abdou Karim moo ko doon jàngal waaye fekkuñu ko fa nag sëñ Xaadim Gueye moom fekkuñu ko njaareem bañ fay ñëwoon booba dem na ndax toogu fa ba mokkal dafa teel a jóge sang mbay ci la bokkoon sëñ Abdou Karim la mokkale ak Boubacar mooy magi ñoom Moustapha Fall ñooñu ak sëñ Magu Gueye ak ku ñuy wax Cheikh Sey ak Abdoulahat Gaye ak Mor Xari Gueye Abdou Gueye ñu bëree ñoo xam ne ñi fekk nañ leen fa ñenn ñi fekkuñu leen fa ñooñu moom xam nañ leen waaw waaye sëñ sang mbay mii moom ak sëñ Boubacar moom moo fa njëkk a wattu alxuraanul karim ci sëñ Abdul Karim moom moo ko fa njëkk a tari ci moom ak ñeneen xam naa ci daal Boubacar ak sang mbay ak sëñ Abdoulahat Gaye ak sëñ Xaadim Gueye moom fekkuma ko fa waaw Serigne Fallou ñoo ngi lay jaajëfal di jaajëfal ñëpp foofa de xam naa at yi bëriwul ndax xam naa 87 de lañ fa dem te 88 yaakaar naa ñëw nañ Touba waaye booba nag moom dañ bu takki weer xamuñ ban weer lañ fa dem xamuñ ñaata weer lañ fa def waaye xam naa ne gën ga bëri daal moom su fekkee am naa fa mu at itam at ma tuuti lay tegal rek xam naa ne waaw bas daal xam naa moom moo fa jiitu moom laat moom ay weer la fa am waaw su fekkee daal am naa fa mu at menn at lay doon tëkkatuma nag waaye 87 daal laa fa dem xaw ma ban weer la fa waaye 88 moom ñëpp si nañ Touba ñëw nañ Touba ci xaw ma ca cat la nag xaw ma la waaw macha allah Serigne Fallou kon tey jaajëf keroog bi ñu jógee Jurbel guddi heure bii lañ ñëw Touba heure bii guddi ma jumul yaakaar naa gannaaw gee lañ fa jógee ñëw fii bi ñëwee Touba ñu ngi daral ci bopp raay ba ca kër ku ñuy wax Basiiru Seck sun maam la ci Abdou Karim ndax na jaay la ci way juróom bu jigéen kër Baye ba Seck googu fa lañ dal fa la sëñ Abdou Karim abboon ñu nekk fa foofa daal lañ njëkk a wàcc bi ñëwee Touba